aja sama gars yi tey la samedi rétro yi tey la 3 vidéo laa leen di jox ñu dem ñu xool. Jéemari dégg naa dañ la doon dóor. waaw. dóor yi fan la woon. ca Togo. dóor yi guddi la woon wala bëccëg. bëccëg. ban heure si digg bëccëg bi wala si ngoon si. booru tàkkusaan. non loolu ñaaw na metti na. munoon naa gën a ñaaw munoon naa gën a métti. mais dóor yi mbaa saful. saf na sàpp. oh massa waay Togo de comme gan yi la ñu dóor askan woo moom nañu def. askanu Togo nekkul ci jàmm. mais nag yow lan nga doon def bañ dóor la. amoon député yu doon nelaw man ma ne du ma nelaw. ah yow it ñëpp di nelaw nga ne doo nelaw mënoon ngaa tëdd nga nelaw lu rek bi nga nee nelawoo luñ la def. ñu ne ma yow doomu Togo nga. teel. bi nga leen waxee waaw luñ defaat. yow kañ nga nekk togole teel. yow de kon xaw ngaa dee laaj bu nekk ak kur fañam. ba ma egg teer. bi nga eggee teer xanaa bàyyi nañ la nag. ñu may football nag. football nag mbaa footballuñ match bi yëpp ba mu jeex rek. di ma football 90 minutes di ma football. arbitre bi nag xanaa mayewul dara tas na match bi. doyul ñu yokk prolongation ñu may football. ay ñu ñoo soxor. yow na nga maanu de lu sa yoon bu doon yow sax nooy def. du ma ci bañ dara. yow nag da ngaa ñeme dee. heure dee bu jotee ku deewul doo gor. su doon yow moom dama leen di wax ñu màtt sa nopp yi. ay waay. waa Diouf doy na sax yow wax ji sa yoon da see nekkul demal nga toog Jéemari bi ñu la dóoree si bopp sa bopp bi nan la def. bopp bi néew yi. mais wuyu ma di nga dellu Togo. déedéet. waaw mais yow moom tubaab nga wala sénégalais. oh ma sax passeport sénégalais. waaw mais yow moom lan nga. suis américaine noppaliku leen. ah man kat damaa jommi waa kon sa der bii moom doo ko def der bu ñuul. sama der du ma ko changé tey du ma ko changé suba ndax joxoo leen ma ko. waa kon kan moo la jox sa der bi. yàlla moom ko jox noppaliku leen. waaw man yow sax foo déggee olof sax. olof Njaay nee na. olof Njaay lu mu wax yow. jàngal nit ki dab moo gën di koy may xaalis. waa loolu lan lay tekki. te loolu daal lu muy tekki mooy soo joxee nit ki ab jën dina mën a lekk pour benn bees kese waaye soo ko jàngalee napp dina mën a lekk pour dundam bi yëpp. ah man de tey laa joomi waaye yow xam nga ceebu jën. bi ak neex. dankal ma xool. waaw doo dank bu baax nag ngay yoot ni. olof Njaay nee na ndànk-ndànk mooy jàpp ko la si Njaay. waaye yow bawal nga wala saalum saalum. man de saalum laa. fan si saalum. Kaffrine laa yaroo. biir Kaffrine wala fan. ñu ngi si beneen dëkku àll fu sori. aman teemaa soppi sama der bi def ko der bu weex. yàgg si ndox du tax nga doon gisin. non yow dama bëgg a xam dëggantaan nag der bu ñuur nga yor wala xonk nopp nga. xonk nopp. ah xonk nopp yi nag mooy loolu de. xanaa xamoo ne jëw baaxul. jëwuma de yow foo nekk nii sax. maa ngi si koñ bi ak benn xaj génn xale daal di jooy man la ragal wala xaj bi. waaye yaa gën a xam ne yow la ragal waaye kuy may sa baay ndox sax nooy def. ku may sa baay ndox dangay sukk di jonkal. dégg naa biddanti rek ngay def mbaa suba di nga teel a yeewu. suba dinaa teel a yeew ngir jënd fonde wala murban. waaw wuy ma su dee amul jëkkër doo ñëw ma kepp la jël la lu neex. non bu ñu nangu ñu ni te express. kaay ma jël la rek nag yow it. ba déwén dégg nga. mais ku xamul fi nga jëm nan ngay def. dellu fi nga jugee comme niñ koy waxee. pour nga dem ci équipe bi neexoon na wala metti woon na. méttiwul woon en fait. biñ la woo est-ce que affaire bi neexoon na la. ouais je pense kuy réaliser ay rêve am. man moom ni may waxee nii maa ko tey yow nag ni ngay waxee ci yow la bokk wala yaa ko tey. si man la bokk quoi. ni ma lay toppandoowee nii metti na la. am na lu ma métti. ah kon nga baal ma mais ci yan moment nga nekkoon ci équipe bi ci moment yu neex wala yu metti. ay moment la yoo xamante ni c'est des moments que tu vas te perdre ou c'est des moments que tu dois rester fort tu vois pour te relever. bi nga gisee sama vidéo bi da nga doon reetaan wala da nga doon jooy. bon dama doon jooy.